C'est une série de 10 questions. 5 questions par équipe. Donc, on commence en principe par le capitaine. S'il trouve la première question, on enchaîne avec le deuxième. S'il fausse, on arrête le relais. Ainsi de suite. Pareil pour l'équipe adverse. Quatrième rubrique, vis-à-vis. Les deux joueurs qui se font face vont s'affronter. Le plus rapide répond. Cantonade. La première question est corrective, avec droit de réplique. Vous trouvez, éliminer une équipe, c'est une équipe. Vous va bénéficier des 4 autres questions. Il y a une 4 questions à vous allez vous concentrer pour répondre. Sixième, identification. Premier indice à 40 points. Le plus rapide répond. Il y a l'équipe qui faut une dial 30. Ainsi de suite. Jusqu'au dernier indice. Septième rubrique, même chose que question collective. Ce qu'on appelle les questions éclairs. Question de rapidité au nombre de 10. Le plus rapide répond avec droit de réplique. C'est bon. Les buzzers, ça marche. Assalamualaikum warahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar bu baax mel ni deuxième match bi ñoo ko war a animé mu jox si diggante SMS ak cycle préparatoire dañuy njëkk a jàll ci rubrique yi rek ñëw ci question yi question par équipe. C'est bon. C'est bon. Question par équipe, la vie. Première. Équipe prépare. Mooy équipe A moom lañu njëkk a tàmm. Ñaata doomi jigéen la Yonent bi amoon te nga tudd leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata doomi jigéen la amoon. Waaw da nga koy wax nga tudd leen. 4. 4 bien sûr répondre waaw nga tudd leen waaw Zeynab Roqaya Umm Kalsum naam bali jaabu sax troisième question pour waa cycle prépa ci taarixu Sénégal ban borom xam-xam moo gën a siiw ci waxtaan dee ak ruux ci taarixu Sénégal ban borom waxtaankat moo gën a siiw ci waxtaane dee ak ruux naam ali jaay sax trois SMS aaya bi da nga koy yeggal da nga yeggale aaya bi di ñëw aaya bi ngay yeggale qul man yarzuqu min as-samawati wal ardi qulillah réponse réponse réplique taxaw am réplique non am réplique non non taaj man non man léegi waa prépa réponse bi wa inna wa ilaykum la hada wa awli dalalun mubin mooy réponse c'est bon Sourate Nisa Makka la wàcc wala Medina Sourate Nisa Makka la wàcc wala Medina Medina oui benn réponse non non réponse na Medina la wax c'est bon Medina oui c'est bon c'est bon Alquran ñaata rubon la am
ñaata rubon alquran ñaata rubon la am temps bi mat na xamoo leen 15 alijaab xaata jumhur c'est bon 240 pour waa prépa kan mooy baayu sayyidatuna Maryam kan mooy baayu sayyidatuna Maryam naam ay jaab sax Imran la joxe comme réponse Imran waa SMS kan moo bind xuratul ayn kan moo ko bind xuratul ayn kan moo ko bind téere xuratul ayn kan moo ko bind naam réponse sëñ Cheikh Mbacke wi kan mooy bàyyi yeneen yàlla Ismaïl kan mooy bàyyam Ibrahima naam al ijaabu sahih dangeen bos ci micro bi ngeen wax ci micro bi dangeen wax ci micro bi c'est bon c'est bon ah téere yi wàcc bàyyi ko ci asamaan ñaata téere lañ limu téere yi wàcc bàyyi ko ci asamaan ñaata téere lañ limu téere yi wàcc bàyyi ko ci asamaan ñaata téere lañu non jumhur ah téeméer 104 oui léegi day mel ni foofu paye nañ kon dañuy jàll ci question collective question collective ku gën a gaaw day am buzzer question collective day am buzzer question collective buñ tontoo ku njëkk a bës yaa moom réponse bi c'est bon am na droit de réplique ah amul tamit concertation amul waxtaan seen biir amul concertation mais am na droit réplique c'est bon ku gën a gaaw yaa ko moom non am bien sûr am na réplique mais amul concertation ah c'est bon kan mooy ñaareelu njiitu jullit ñi ginnaaw faatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sene Bakar non répondre amul waxaat kay waxal c'est bon Cheikh Gueye c'est bon non c'est bon les questions bu kon ànd nañu waaw c'est bon yow boo waxee dañaa dégg moo tax yow boo c'est bon ala defele ok baax na ñu dem ñaareel question bi ban mooy fukkeelu weer ci atum jullit Moustapha Diop
c'est bon. C'est bon hein? Ci atum 2017 ban ndaw Sénégal moo gagné concours alxuraan mondial ba amoon Arabie Saoudite. Mouhamed Bakir Sylla. Annulé. D'accord. Annulé. Kii da koo wax réponse bi. Non mu ngi non c'est bon hein? Ñu annulé réponse. C'est bon. Réplique. C'est bon ñu annulé tamit. Bu ngeen kii buzzer ngeen di bës mais doo toog fi naan Mame Diarra Ngom buzzer ngeen di bës. C'est bon hein? Jeex na c'est bon. Buzzer pour bës la mais dooni Mame Diarra Ngom da ngeen di bës ci kii wala comprendre leen. Waaw. C'est bon,
lan mooy aaya bu folle aaya bu folle lan koy tuddee aaya bu folle non I
ban